dal leen ak jàmm seen seen YouTube tax info seen bi leen di xabaar saa su ne wéy leen di ànd ak ñun di abonné ngir man dem lépp loo dañu jëm na ci information ci réew mekk yi biti réew. Li nga xamante ne moom la seen moora di amal saa su ne mu di ay waxtaan jëmale ko ci wàllum wér gi yaram tey yi amate na moom moo ngi de seen moo daal dinay ñëwaat ci leneen ci ay jàngoro yoo xamante ne daal dinay sonal waay askan bi mu di lii di wàllum cat moom moo ngi de Serigne Mor daal dina ci indi ay tegtal yoo xamante ne ku ko topp mën nga taxaliko ko loolu nga xamante ne jënd na ci wàllum cat ak ya ci aju di ay mbir yoo xamante ne yu am am solo la yoo xamante ne moom mi di Serigne Mor daal dina koy indi te it loolu lépp nekk gratuitement ngir nit ñi man di daal di jëriñoo ci seen wàllum wér gi yaram. Ñu ànd teewlu ko moom Serigne Mor Assa Touré ci li nga xamante ne daal dina koy indi ci li jëm ci wàllum cet. waaw cet ku koy faj day bind Fatiha bu bindee Fatiha aay bu mu bind bind tabar yada ba Fatiha bi jeex mu def ko juróom-ñaari yoon mu wut juróom-ñaari xale sawara yuy boy mu sotti ko ca def ca pusab ñaat dërëm ak lu mel ne jaarub xaalis baa lamub xaalis bu mu ci am baax na mu naan te ñeenti góor la des mu sangoo bu noppee mu suul këriñ li fan doon sangoo. su noppee mu xool ci yére yi ñu sol ay yéeréem mu xool ci yére bu mu tànn ba gën a baax bu mu tànn ba gën a bon na tànn bi ci diggante bi mu saraxe lu baax ci catango baax bu ko def rek daal koy gis incha allah incha allah. xam naa léegi ak fi ñu war a yëtee jotaay bi daa mel ni waxtu bi ñu 17h30 waaw damay laaj ne koo xam ne mooy doomi dànk yi dànk xam nga doom yi am na ñoo xam ne dañoo xam ne mën ngaa lekk li ci kaw léegi nag dama seen daal fan yi daal dama ko commencé di lekk ma ci daal moo moo doomi ma commencé daal daf ma yebal yebal bu jéggi dunaa ba pare na da ngay lekk rek suuf. waaw dafa baax ci yow daf lay tekki. ah pare daf may lekk maanaam si waaw tekk bi ñu lay tekk mooy dafa xam nga système yar mi yu bokkul waaye souvent mën ngaa mën ngaa wàññi quantité bi ñu ciy jël. man daal dama ne jël na bu set kii juróom-ñeent. alors laa bari ci yow da nga koy wàññi wàññi teg waaye teg loolu dara rek ci nag. waaye daf may lekk loolu rek man dama lekk bariwut waaye fan yi daf may lekk. loolu baax nag yow kay d' ab docteur dëgg nga wax loolu kay lu lay fañ la moom. ah waaw baax na merci waay waa kay jërëjëf kontaan nañ jërëjëf. waaw suñu kii neena dafa am dafa am xale boo xam ne ñun ñu toog léegi def na fukki at ak juróom waaye boobu léegi day wu day faral di bori lu bare bari. bori nañ ko baxalal naanaa ordinel nañ ko baxalal naanaa ordinel mu di ko naan te bu ñu tëdd ñu seral ndox ci biti bu nu xëye suba sangu ko ci wala mu sangu ci ñaar yooyu ñoo koy faj. bu fekkee day jël ay doom wala lu ay luy calmer ay douleur na ko baax parce que yooyu moom bokk na ci yi tax mën a bori di am da koy yokk rek waaye du ko faj. waaw nañ koy baxalal naanaa ordinel ba mu ñor mu di cen naan te bu ñuy tëdd ñu seral ndox mu bari ci biti mu comme mu sedd bu xeesoo woo sangu ci. maa ngi siyaar kii moom mi ngi delloo siyaar baax si xaal laaj boobu léegi xam naa ne yow nga ci sax waaye xam il faut ko si ñëwalaat tuuti ak ab tënk. ah moo ne boobu de wax naa te ay yoon sax. baa yaa ngi am jàmm bu baax. maa ngi sant bu baax alhamdulilah. sëñ bi wax nga yéen dama xaar ma dugg gis sama waa ji ma ne par daal dégg dàqal ma moo tax ma ne xaar ma tëj sama micro rek. ah par dégg dàqal ma rek comme gis naa sama waa ji rek. sëñ bi yow dañ lay namm lool wax dëgg yàlla ci lii. noo leen raw léeg-léeg temps bi moo ñuy xoj lool waaye wax dëgg yàlla buñ sañoon bu set ñu ne ci jàngale rek. dëgg la dem naa banaan sax yow dama lay woo kay fa ñu jéem a xool nu ñuy organiser pour nga comme nga nuñ koy waxee comme munoo dem ci télé yi moom ñuy organiser fii maanaam nit ñi pour nit ñi gën a jëriñ. waaw télé yi dama mun ma ca dem moom wax dëgg yàlla ndax déplacement bi laa mun boobu mooy bi ci jiitu. dëgg la xam nga yu bëri doo ko mën a leeral ndax jóge Touba dem ci télé aaj nga jóge fi nga dëkk waaye jóge Touba dem télé dem Dakar wala fenn te loolu daa jafe ci man. dëgg la day am yoo xam ne nag mooy la imam Malick bu xam rek loolu mën a nekk bu nekkee madar mu naw a nekk imaamu Dar el-Hijra fukki at yoo xam ne julli juut ajjuma gars yi ne ko lu tax julli suuf mu ne dama am ngànt dina ko ngànt la mu ne ngànt yëpp mun ko wax. dëgg la waaye man sama ngànt mooy dama mun te déplacé bi dëkk yi wut Touba sax dëkk yi wut Touba sax mun ma fee dem day am loo xam ne 8 kilos moom moo tax léegi nit ñi lañ may woo télé yeeg rajo yëpp
bo len da nga mënuma ñew rek ba nga waye mënu ne wax deug deug li la tay mënu ko wax waye wax deug yalla mom journal ci jambar nañ ci lool télé yépp ñi ngi woté télé yéek radio yi ñi ci gor gor lu di woté waye nak man ci sama jëm ma mënta dem té ngant li nga mëna wax ak ngant li nga mënta wax bokkuñu wa deug la man dafa am yuma téy lo xamna ben moy mënuma juk ci saasi dem lool mom sama jafé jafé la ñaara bi sama mbirum bop la waxane mënuma ko sama digi tek señ bi la motax dama ko dul man day jafé ci man deug la ndax señ bi dekk bi da ko sañ ci ci ndigalul yalla ngir bëgg fe jaamu yalla tok di jangale alquran yat ak njabotam doglam sunu borom tuba bi say say ñew jele ko fi not ko yobbu tek ko ay ciono togn ko tumal ko nga xane loolu moy tax li tax mënta nek ci dekk bi jele ko fi yobbu ko tukki bu metti ak ciono yi ko tek yépp délo su ko indi ko ndiarém may permettre du ko mu ñew Touba ben yonté ay bokkama ko ñaan garantel Touba bi ne dañ ko andi waat ñu meeku mu ñew yannu ñew délu waat ta loolep mu tégué ci ak togn dëgg la dé wa lool nak moy discipline li tax man mënuma genn légui mu ñu ñew tawal ko fi rek tawal ko ci dëkk bi rek la nak rewon Touba bi bañ jëlé ko fi ñu ñew to fi té Touba bi mënu ci dara nak deug la man kay wax nga mako man kay wax xana kay lima ci do xalaasa moy fekkenti na ñom man nañu déplacer wu sax ñom mom mo doon tamé fekk la fofu wa xana lo waye dem ñom man mënu mako wa comme ko ñom ñepp ñom comme ko ñom mënu ñoo ñëwé xeyna peut-être manam jamam da fi mom yaakaar naane moy gëna japp tay dem xam nga internet bi mo gëna yaatu ndax fimni da nga liñ ci wax moy gëna gaaw sax net mom leg lo ci duggal mo gëna gaaw ci leg radio yi da nga ñepp ngui koy jot bu dé xam xam bo bëgg jàngal man ko jàngalé deug la mo gëna gaaw fuf waaw deugle de ah waaw dama rombu fi da man dama gis sama waji mané ah ndaysan ñoko bokk xaar mu dugg xol wax ma dugg rek barbe xamna mbokk yi bu suba ci 3h tamit ku jotaay bi raw man nga 3h man nga xaraat suba dana ñew ci benen jotaay inshallah man ñew ci walu ilmu astronomie man ñew ci walu astrologie man ñew ci walu frigent man ñew ci lanen sans départ rek mais tay mom li mo doon jotaay bi walu wër gi yaram alexi bi tam mënañu ñëwaat ci benen gantax wala gantax bo xam nit ñi tam nañ ko te bëgg xam jariñ ya buñ ci défé laaj mënañ ci atont inshallah bu soobé yalla mo ngi non kon loolu moy waxtaan nga de gëri sëri mo daal dinañ ci koy baxé mu jëm ci lénnaté ji la yef dindi li di ay ciat ak ya jaaju mo mom de sëri mo daal nekk ci indi ay léral yu am solo yu nga xam de képp ko diglu di nga ci gis jariñ lu reey reey kon mo ngi non fi rek la ci sen YouTube tas info wélindi and ak ñun ci réew mi këca biti réew ngir man dem lepp loon dañu jëmna ci information yu gañjaru naka non émission yeen nati nga xamanteni di sëri mo atal touré mi ngi koy amal la naka non laaji tontu yi nga xamanteni mi ngi koy def loolé lepp di ngeen ko man dem ci sen YouTube tas info jërëgen jëf wélindi abonné.